xam ne kii woon ci combat bi mais live bi dafa poussé ñu bëri ñu ngi toog di doy coupé live bi ngir yàlla. le général Tine pour que mu mën a matal lépp à 100%. Donc ñu ngi ñaax Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko qu'il redouble d'efforts et qu'il donne plus de moyens au général Tine parce que sécurité mooy primo moom mooy santé réew gis nga doomu aadama sa wérgu yaram xam nga mooy moo la gën a ñor parce que da ngay xam ni sa gudd fan ci loolu la dépendre dem liggéey ci loolu la dépendre nga am ci xaalis ci loolu la dépendre pour nga lekk sax normal si jàmm ak salaam si sa wérgu yaram la dépendre réew tamit sécurité woo mooy wérgu yaramam donc si sa sécurité réew da nga si war a dépenser beaucoup même boo weesoo si sécurité da ngay dépenser si lan si éducation. barke alquran képp DG bu bokk état bi jàppee man Alassane bàyyi naa di ma la bind message bàyyi naa di la demander liggéey bàyyi naa di la demander audience parce que ñëw naa si yéen ñëpp presque yëpp ngeen dàq ngeen ma kenn bëggatul ma recevoir moo tax Waly Diouf Bodiang kese moom rek laa desee te lu ma dese si moom bëriwutul 1 mois bi nii bu ma dawee aw ma dara ma lem sama bagage dellu sama village yaay wala ma dem toog Saint-Louis moom mu gën ma dem béy billahi wallahi wa taala ñun ay soutien de famille lañu man lu ma laaj bëriwul nee na mënu ma gérer benn poste direction mënu ma nekk directeur mënu ma nekk ministre aw ma niveau boobu mais mën ngeen ma jox liggéey boo xam ne daal mën naa si téye même 100 000 francs ma fayee ko di suturoo sama bopp di fay sama luwaay di kenn bañ maa xamal Sénégal ndax bi ma génnee kaso ba léegi xam ngeen ko baax bi ma génnee kaso 2 ans yëpp maa ngi xañ sama sutura kenn xamaluma dara kenn musuma seet si parce que lan bugguma kenn xam fu ma dëkk bugguma kenn xam ni may dund man Alassane bugguma kenn xamal ma moo tax may lakkatu nit daf may woo ne ma Alassane maa ngi lay seet si ma ne ko xaar ma feneen parce que bugguma ñi ne xamal li may dund man Alassane donc li ma am nii nit moo ma jàppal ne ma jëlal ma néeg mais man ne ma chaque fin du mois dinaa la fayal balaa nga am liggéey mais loolu daa wóor loolu est-ce que c'est garanti bu xëyee suba ma am problème est-ce que man dinaa ko mën a woo chaque fin du mois ne ma jox ma xaalis location bi li may fay fi bëriwul 60 000 francs laay fay boo leen ma joxoon liggéey bu 100 000 francs 100 000 man am lu ma jàpp barke alxuraan man xeeb ma dara xam ngeen ko baax man du ma nit kuy ñaan sama ngor may ñaan nit barke alxuraan ku la wax si état bi man mus naa ko ñaan dërëm ku la wax si état bi mus naa yëkkati sama téléphone ñaan un DG wala un ministre ou bien un responsable de Pastef billaay ku la ko wax jàppee day duul musuma ñaan kenn musuma ñaan kenn moo tax may daw nii rek moo tax may daw nii fenn moo dafa jot sama bopp yaa ngi métti xool Alassane lan ngay fayee sa location et fan ngay amee moo tax may wër liggéey parce que mënuma tendre la main man bi ma génnee kaso fanaan naa plus de 6 mois si biti si mbedd laa doon fanaan parce que lan dama am keese dem gis samay mbokk wala sama xarit dama héberger ma parce que fu ma dëkkoon dañ ma fa génnee bi ma defee kaso 1 an mais tey jii maa ngi daw seen ginnaaw pour ngeen am foo leen ma dugal wala pour ngeen xelal ma pour ngeen nemmeeku ma xam ni si famille bi laa bokk mais yéen ñëpp ngeen tëj seen bunt yéen ñëpp kenn bëggatuma recevoir fu ma dem ku ma leen bindal doo leen tontu mais barki démb dafa am benn femme dafa woo benn ministre si saa si la ko woo ministre bi jël ko mais man ñaata yoon laa woo ministre boobu dama leen ko woo du ko jël man dama am kersa sax woote léegi message rek lay bind parce que woo du la jël léegi ñun ñu toog nii man kontaanuma barki alxuraan moo tax benn espoir laa am Waly Diouf Bodiang benn espoir kese laa am Mame Diallo Waly Diouf Bodiang c'est 1 mois rek moo des Mame Diallo 1 mois bi weer bi ma dawee recevoir ma barke alquran man ma lem sama bagage dallu ma xam ni amatul njëriñ parce que duñuy toog ci Dakar buy metti chaque jour duñu am fu ñuy dugg dafa metti imagine toi ay nu mu tudd sax ay Birame Souleye Diop barke dëmb lu mu wax ne ku saaga Ousmane saaga leen ko te kenn mësul am problème benn patriote mësul fi am problème ba Birame Souleye Diop taxaw fii di ko jàppale bu léegal waa Macky Sall s'il te plaît. Alassane maa ngi lay nuyu di ziar. non bàyyi duudi daw. dama ne. Alassane man xeexuma xulóowuma saagawuma dama lay dimbali rek te yàlla tax parce que sama yaram dafa daw allo. Alassane yaa may dégg na ngay tey. maa ngi sant bu baax. Alassane man waa Macky Sall laa mais dama am ñeewante ci yow trop yàlla seede na ko
dama la bëgg a laaj lan nga mën a liggéey yow man ma xool nu mu ci jàppee. man daal mën naa liggéey si lépp lu dul garder. waaw mun naa man Alassane. ku la jëndal moto mën nga def càq-càq. am naa moto sax. man Alassane bu fekkee ne boo ma jëndalee bal may jaay. ñu ma jaay. mbalu fëgg jaay. bal boo ma jëlee bàyyi fa ma jaay mu jaay. jeex na mbalu fëgg jaay ñaar lay jar. xaw ma wax dëgg fa yàlla mosuma jënd bal. non da nga may laajal balu fëgg jaay ñaata lay jar nga wax ma ko ma envoyé la xaalis nga jënd bal nga liggéey. loolu moom mun naa ko. d'accord en tout cas boo si. léegi xoolal wuy ma Alassane da nga may envoyé sa numéro WhatsApp sama compte comprends nga boo ko laajee ba xam ñaata lay jar nga envoyé ma message nga ne ma temps lay jar ma dugalal la xaalis bi nga dem jënd bal nga noppalu nga liggéey sa liggéey yàlla jeexul wala soit ñu ànd ak man ak yow nga jëndal ma ko nga jox ma ko. non man nekkuma Sénégal nag yow kay wax ma lu muy jar rek. d'accord léegi yow yaa may. waaw yaa may kii lu mu tudd yow yaa may envoyé message parce que maa ngi live. waaw. man moom jël naa sama néeg mun naa fi toog di jaay sama jaay di livrer voilà yooyu moom amu problème. Alassane. voilà. Alassane. waaw. léegi envoyé naa la sama numéro sa compte boo paree nga xool ko nga def ma signe WhatsApp. allo. boo ko laajee lu muy jar nga wax ma dugalal la xaalis bi nga dem jënd bal nga toog nga liggéey. léegi Alassane coupé live bi. Alassane léegi coupé live bi. non mais man. Alassane. non man aw ma problème Mame Diarra. non aw ma problème quoi. man li ngay wax xoolal man mënu ma wax instant bi xoolal ma instant bi mënu ma wax de Alassane. ça va Alassane noo def. Alassane. Mame Diarra boobu waaw Mame Diarra. wala man instant yi mënu ma sax wax coupé live bi ngir yàlla nga bàyyi man dinaa la woo après parce que yaa ngi yëngal ay xol yu bëree yoo xam ne da doon nelaw te bul ko yee ñun daal ñu ngi nii de. da nga yow mi góor yaa am la nekk sax ay jigéen yoo xam ne ñu ngi woon ci combat bi mais live bi dafa poussé ñu bëri ñu ngi toog di doy coupé live bi ngir yàlla. ah ok waaw coupé ko boobu ci kanam. xool leen kan moo nekk au palais kan moo nekk c'est-à-dire les gens que vous croyez que lii taalibe Ousmane Sonko la kii ba Ousmane Sonko lii wul moom du mun a nelaw ana kan moo nekk au palais en ce moment là y a personne léegi mbir mi du foofu de Bassirou Diomaye Diakhar Faye a bien compris que ndekete nguur dafa neex parce que nit ñi ñooy nekk di calculer à 5 ans c'est trop quand tu es politicien ñu denc la poste même boo ñu la dencee PCA c'est-à-dire 5 ans ce n'est rien devant toi tu crois que 5 ans c'est 1 an parce que ñi nekk au pouvoir dañuy yaakaar léegi ensemble en ce moment là ñi yor nombre tànk dañuy yaakaar booy c'est-à-dire les élections sont déjà là parce que affaire bi day gaaw sa kanam tu es là un bon jour tu te réveilles on dit que da ngay nekk di gagner 3 millions 4 millions chaque mois yow déjà les 5 ans tu as fait ton calcul tu dis 5 ans je dois gagner combien je vais dépenser combien je vais économiser léegi chaque mois ça compte comme un an devant toi parce que les élections sont bientôt déjà campagne électorale bi commencé na xam nga Ousmane Sonko a déclaré que dafay defu tournée européen Ousmane Sonko foofu laa ko blâmé woon nag voilà foofu laa ko mere man din samate foofu laa mere Seydina Ousmane Sonko bi ñu gagné ba léegi parce que man je l'ai écrit dama yónnee netti si moom dama yóbbante netti si moom ma ne ko Ousmane da nga war a def tour de la diaspora c'est très important la diaspora en train de t'attendre yow tu veux kutu Sénégal avancé ñëwal seet la diaspora
mais keroog bi mu mer xam na moom ndekete mu ngi si danger lan la wax diaspora namm naa leen mais bientôt je vais venir vous rendre visite. Voici Babacar Fall, un spécimen rare de journaliste devenu caricature ambulante. Toujours en costard froissé, lunettes sur le nez, regard hautain comme s'il avait découvert la pensée humaine. Mais dès qu'il parle, c'est la dégringolade intellectuelle. À chaque fois qu'il ouvre la bouche, c'est un désastre journalistique. Un gaz avec une impolitesse caractérisée qui confond liberté d'expression et licence d'arrogance. Il ne débat pas. Il vomit sa haine, déguisée en analyse. Ce type, c'est plus un journaliste. C'est un militant frustré planqué derrière un micro. Un gars qui croit que crier plus fort, c'est convaincre. Un gars qui pense qu'interrompre les autres, c'est être pertinent. Quand il parle, on croirait entendre un soulard au coin d'un bar. Sauf que lui, il est payé pour désinformer, pour tordre la vérité et pour nous vendre ses frustrations personnelles. Il n'informe pas. Il insulte. Il agresse. Il s'agite comme un coq sans tête. Tellement imbu de lui-même qu'il croit être une référence. Mais Babacar, faut qu'on te dise. Être arrogant ne fait pas de toi un intellectuel. Et manipuler l'opinion ne fera jamais de toi un homme respecté. Tu es devenu le symbole de la décadence médiatique. Un perroquet du système, un fou du roi qui se prend pour un penseur. RFM devrait avoir honte de te mettre à l'antenne. Parce qu'à force de personnaliser les débats, tu t'es dépersonnalisé toi-même. Tu n'es plus un journaliste. Tu es un problème. Sénégalais, ouvrons les yeux. Ce n'est pas parce qu'un homme est devant une caméra qu'il mérite notre attention. Babacar Fall, c'est juste du bruit sans cervelle.